مع عيوبي ومع عفاسي من قادني سكور في أنفاسي مع عيوبي ومع الله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وعده والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه وجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوير وقلبي أرشدا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بك جلدي ñi sétane sen Ndindy ci biir réew mi ak bitim réew ñu ngi leen nuyu den siyaar ji diitel ci siyaar bi ak nuyoo bi Cheikh Mamadou Muntaqa al Bachir di ko ñaanal suñu borom tabaaraka wa taala defal ko tawfiq ba naalim naale liggéeyal maamam Cheikh Ahmad Bamba ñun taalib yëpp ñu ànd ko moom waaye noonu lañ koy ñaanal xalifa généraux yi nekk ci réew mi mbokk yi sun jàkkaarloo gi yéen ña ngi dalal war a waxtaane góor gu tedd koo xam ne kenn la ci njabootuk Serigne Touba góor gi tedd goo xam ne dafa bokk ci ñi nga xam ne ñoom la alxuraan di wax minal mu'minina rijaalun sadaqu ila axiril aaya muy Serigne Thierno Aïcha ñu dalal Serigne Cheikhouna Mbacké mu war a waxtaan ci góor gu tedd googu ak ay jaar-jaaram ndax dana baax lool jamono ñuy fàttaliku ñi nga xam ne ñoo nekk nit ñu baax ña comme ni ko Seexul Xadim waxe xuqal bukaau ala saadaati amwaati tabki araadi alayhim kas samawaati abki alayhim wa arju fil bukaai gadan ridwaanu man fihi gaabu bil xalawaati kon noonu la ñuy waxtaanee Serigne Thierno Aïcha kon dañuy profité ak yéen directement jox Serigne Cheikhouna Mbacké mu nuyoo ñu dugg ak yéen ci waxtaan wi Serigne Cheikhouna bismillah أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله ثم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته yéen mbokki jullit ñi mbokki taalibe yi ginnaaw bu leen nuyoo bi gën ci nuyoo yi di asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi leen di siyaara bu baax a baax tey ñaanal xalifa murid yi di xalifa Cheikh Mouhamadul Muntaxa di ko ñaanal gudd fan ak wér ak mbooleem xulafa yi nga xamee ne ñoo jiite mbooleem kër yi noonu la ñuy nuyoo bu baax a baax mbokk yi nga xamee ne ñoom la yàlla dogal ñuy siifur seen bii nga xamee ne moom mooy Ndindy Actu ñu leen di siyaar bu baax a baax rawatina ci weeru tedd wi ñu nekk di weeru koor xam naa ñuy sant bu baax tamit ki nga xamee ne moo ngi tijji bunt bi di Serigne Thierno Mbacké moom tamit ñu koy nuyu bu baax di ko siyaara di ko ñaanal moom tamit gudd fan ak wér ak mboole mbokk yi nga xamee ne ñoom leen àndal ku ci mel ni Oustaz Abdoulaye Yaqin Serigne Modou Bousso ñu ngi leen nuyu baax di leen siyaara comme ni ko Serigne Thierno waxee rek ci tënk bu gàtt rek ñu waxtaane góor yàlla gu tedd ñu di ko wax Cheikh Thierno Aïcha Cheikh Thierno Aïcha nag xam naa li ñu njëkkee mooy li nga xamee ne mooy wàllu gane si àddunaam mi gane si àdduna fële di Mbacké Bari wala gane see àdduna ci atum 1876 ci la gane si àdduna kon Mbacké Bari la gane àdduna ci atum 1876 ay waajuram wu góor mi ngi tuddoon Maxtaar ma jigéen waajuram wu góor mu leen ko daan dàkkantelee Maxtaar ma jigéen waajuram wu jigéen mi ngi tuddoon Soxna Aïsatu Noxo waajuram moo tuddoon Soxna Aïcha moo tax ñu ko daan dàkkantelee Cheikh Thierno Aïcha waajuram càllawlaam waajuram wu góor woowu nga xam ne mooy Serigne Maxtaar ma jigéen ku ni wax Njaga Awa Mbacké moo ko jur Njaga Awa Mbacké Maxtaar Adama moo ko jur Maxtaar Adama Abibullah moo ko jur Abibullah moo jur Mamaram jur Mamadou Anta Sali jur si Ahmadou Bamba kon boo xoolee Maxtaar Adama ak Mamaram ñoo bokk waay jur ndax Maxtaar Adama moo jur Njaga Awa Mbacké moo jur Maxtaar ma jigéen jur Cheikh Thierno Aïcha
Maxtaar Adama moom Habibullah moo ko jur. Habibullah tamit moo jur Mamaaram moomu moo jur Mamadou Anta Sali moo jur Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. loolu moo tax Serigne Thierno Aïssa dañ ko daan dàkkantelee naan ko ibnul Muxtaar ibnu Habibullah, ndax boo xoolee maamam yëpp Muxtaar lañ tudd, ndax Muxtaar ma jigéen moo ko jur, Muxtaar ma jigéen Njaga Xawa moo ko jur, Njaga Xawa Muxtaar Adama moo ko jur, moo tax ñu ko daan dàkkantelee noonu. mi ngi dalee am njàngam fële ci Mbàkke Baari ga nga xamee ne fa la Yàlla dogal mu ganee fa àdduna, foofu la tàmbalee am njàngam. Yàlla dogal na tamit sanc na ay daara yu bari, sanc na tamit ay dëkk yu baree bari. dëkk yooyu xam naa danañ ci lim yenn rek. dëkk yooyu bokk na ci fu naan Njëkkër ma Jee, foofu la njëkk a sanc. Njëkkër ma Jee foofu la njëkk a sanc. Yàlla dogal bi mu sancee nga Njëkkër ma Jee, dëkk yi nga xamee ne àll boobu nga xamee ne moo waroon Njëkkër ma Jee, foofu Yàlla dogal na mu gajj àll boobu yëpp def ko ay daara. bokk na ci ba tey dëkk yi mu sanc fu naan Cargaan moo ko sanc, ak fu naan Fetto ba tey Cheikh Thierno Aïssa moo ko sanc. ba tey bokk na ci dëkk yi mu sanc fu naan Kër Masamba Njéeme ba tey moom moo ko sanc. bokk na ci fu naan Cuureen ab dëkk la ba tey moom moo ko sanc. bokk na ci dëkk yi mu sanc fu naan Waxal Jàmm ba tey Cheikh Thierno Aïssa moo ko sanc, ak fu naan Kàdd ba tey moo ko sanc. bokk na ci ba tey Luggul ba tey Cheikh Thierno Aïssa moo ko sanc, waaye Luggul yàlla dafa dogal ay donga jot ñoon faa nekk moom foofa di Luggul. kon dëkk yooyu mooy dëkk yi nga xamee ne moom la sanc. Cheikh Thierno Aïssa nag yàlla dafa dogal ak dundam nekkoon dund goo xamee ne nii lépp baatil la. ku yàlla dogaloon tamit mu amoon mbooloo la ndax lii wane na amoon na mbooloo bi nga xamee ne Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul mi ngi ko woo di ko seexal, nga xam ne mi ngi ko seexalee fële ca Njaareem. bi muy ñëw rek mi ngi ànd ak téeméeri taalibe, bi nga xamee ne Cheikh Ahmadou Bamba mi ngi ko woo di ko seexal, booba bi muy ñëw mi ngi ànd ak téeméeri taalibe. kon loolu day wane ne ku yàlla dogaloon mu amoon mbooloo la. yàlla dafa dogal tamit bi mu ñëwee di jébbali si Ahmadou Bamba di ko seexal, bi mu ñëwee si Ahmadou Bamba da koo fekk mu toog ci si jaare gi si Ahmadou Bamba toogoon. dafa ñëw si Ahmadou Bamba daal di yëkkati si jaare gi daal ci génne ab risaala, muy ab leetar. daan ne ko leetar bii de man binduma la ko, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bindu la ko, sa boroom moo la ko bind, mi ngi jóge ci sa boroom directe. nee na bis ni ki tey jàppal ne am nga ngërëmam moom sa boroom. ci la ko si Ahmadou Bamba waxoon ne ko tuddee naa la bis ni ki tey doktooru ahlu Mbàkke, nga xamee ne joxoon ko ay mbir yoo xam ne diggante mu ak moom la woon. loolu moo taxoon yàlla dogal mu amoon ak xalaaqa, maanaam relation ak kilifa yu bare ba am na ay jamono benn peste bu metti jaaroon na fi. Sëriñ Fàllu dafa jëloon otoom demaloon boppam ba ca Cheikh Thierno Aïssa, daan ne ko kat dama bëggoon ñu ànd dem benn dëkk bu ñuy wax Touba Mbooba. booba Sëriñ Fàllu bi muy ñëw mi ngi fekk Cheikh Thierno Aïssa Ndia, bi ñëwee ànd ak moom daal koy yóbbu fu ñuy wax Touba Mbooba. bi mu àggee Cheikh Thierno Aïssa dafa bind benn téere jox ko, ne ko téere bii de képp koo xamee ne nii xool na ko dana mucc ci mbas mi. képp koo xam ne jàng na ko dana mucc ci mbas mi. ku ko mënta jàng na ngeen fexe ba raayal ko ca kanam ga, bu soobee yàlla foofu la yem. comme suñu jamono ji ñu toll nga xamee ne feebar bii fi nekk di coronavirus, jamono jooju noonu la meloon. bi nga xamee ne nag jébbalu na bi Serigne Touba seexal na ko, ci xam naa ci tënk rek ndax njëkkalanteeg waxtu wi, Serigne Touba seexal na ko, da koo booleeg Maam Cerno Birahim. booba Maam Cerno Birahim mi ngi sanc Daaru Muxti. yàlla dogal sanc ba tàng trop, ndax li ñu tuddee ay pël ñoo fa nekkoon di ko xeex gu metti.
bin koy xeexee bu metti ci la ko Serigne Touba ne ko naa la boole ak Cheikh Thierno Aïssa ndax jamono jooju Serigne Touba tuddee na ko docteuru ahlu Mbàkke bi nga xamee ne boole na ko maam Thierno Birahim ne ko Thierno Aïssa mu ne ko Mbàkke mu ne ko boo demee na Thierno Birahim yor saahir si yow nga yoral ko baatin bi na yor saahir si yow nga yoral ko baatin bi ne ko boo demee na nga ko ñag te am ñag nag day gën a ñagas la mu ñag waaye am ñag danaan ñàpp la mu ñag kon boo demee nag ma defal noonu maam Thierno Birahim loolu moo taxoon maam Thierno Aïssa daal dem Daaru Muxti kon maam Thierno Aïssa ak demoom Daaru Muxti loolu moo ko fa yóbbu woon ba yàlla dogal na sax bi mu génnee àdduna foofu lañ ko denc mi génn àdduna atum 1939 ci la yàlla dogal mu daal di wuy ji boroomam. Cheikh Thierno Aïssa comme ni ma ko waxee léegi góor gu màgg la woon maanaam koo xamee ne yàlla dogal na seq nag ay kilifa yu bari bokk na ci kilifa yooyu Serigne Modou Moustapha daana ko fekk ci dëkkam bële di nja ay yoon bokk na ci maam Cheikh Ibrahima Fall ba digg am na benn gane gu ko maam Cheikh Ibrahima Fall mosoon a gane si foofu ay mbir yu bari xew na fa ay mbir yoo xam ne seen diggante la yem ñoom ñaar mbir yu yéeme sax yu yéeme yoo xamee ne xew na ci seen diggante maam Cheikh Ibrahima Fall ak kooku nga xamee ne mooy Cheikh Thierno Aïssa yàlla dogal na tamit nekkutoon koo xamee ne ak njabootam dañoo bari woon rawatina sax njaboot gu góor gi ndax bu dee njaboot gu góor gi juróomi doom yu góor rek la fi bàyyi woon ki ci njëkk mooy ab taawoom nga xam ne moo njëkk doon xalifaam mi ngi tuddoon Serigne Mor nag yàlla dafa dogal mu teel a wuy ji boroomam ndax benn doom rek la fi bàyyi muy benn doom bu jigéen ñu di ko wax soxna Faati ñu ko ñaanal gudd fan ak wér bokk na ci njabootam googu ba tey tamit ku ni wax Serigne Mbay ñu ko daan dàkkantele Serigne Mbay Jaabi moom yàlla dogal na moom alhamdulilah bi mu génnee àdduna ak noonu sax yàggul noonu ñu ngi nuyu ak njabootam bu baax te ko toogal xalifa di Serigne Ibrahima Bakke ñu ngi koy ñaanal moom tamit gudd fan ak wér bokk na ci njabootam googu ku ni wax sëñ Maam Balla yàlla dogal na jotoon naa dem Màkka moom tamit ci njabootu Cheikh Thierno Aïssa googu la bokkoon moom tamit ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax ak njabootam taka nekk ca booba di Serigne Mahmadan nga xam ne moom moo yàlla dogal moo nekkaale sax xalifa Cheikh Thierno Aïssa ñu ngi koy ñaanal moom tamit bu baax a baax gudd fan ak wér bokk na ci njabootam googu Serigne Gaawaan Bakke nga xam ne mooy sama waajur man mi moom tamit ci njabootu Cheikh Thierno Aïssa la bokkoon moom tamit ba tey ki nga xamee ne moo ko nekkal xalifa di Serigne Mamour Mbacke ñu ngi koy nuyu bu baax moom tamit di ko ñaanal gudd fan ak wér ak mboolem njabootam gépp ki ci xam naa am na njabootam ku ni wax Serigne Fallou nag moom yàlla dogal na bàyyiwu fi kenn ndax dafa teel a génn àdduna kon ñooñu waaye bu dee njaboot gu jigéen gi moom alhamdulilah macha allah am na ñoo xamee ne nii yàlla dogal na am na ku fi des ku ni wax soxna Bousso Mbacke ñu ngi ko ñaanal bu baax moom tamit gudd fan ak wér xam naa ci tënk rek balaa waxtu wee gàtt jëlee naa ci am mag bu baax sax mu nettali ma ne ma Cheikh Thierno Aïssa yàlla dafa dogaloon mu doonoon koo xamee ne nii daa bëri woon lu mu daan déplacé wu ba yàlla dogal mu demoon côté Jolof bi mu demee côté Jolof waa côté Bawal bi mu demee Bawal ci la dem ba àgg Lambaay mag mi nettali ma ne ma ci la Serigne Aliou Diouf mi nga xamee ne mu Lambaay ci Cheikh Thierno Aïssa la njëkk a jébbal bi mu jébbaloo ci Cheikh Thierno Aïssa daal di wax njabootam gépp ñu jébbalu ci Cheikh Thierno Aïssa moom Serigne Aliou Diouf ca déwén sa Cheikh Thierno Aïssa ba mu fay dellusiwaat bi mu ñëwee dafa ànd ak maam Thierno Birahim bi mu ànd ak maam Thierno Birahim bi ñu ñëwee rek ginnaaw ñoom xamuñu maam Thierno Birahim jamono jooju Cheikh Thierno Aïssa lañ xamoon ñu daw songu Cheikh Thierno Aïssa ci la leen Cheikh Thierno Aïssa xamalee na leen jébbalu leen ci maam Thierno Birahim daal leen di joxaan ndigal loolu moo tax Serigne Aliou Diouf ak waa Lambaay ñu ci bëri daal di jébbaluwaat ci maam Thierno Birahim wax ji may wax ki ma ko nettali Serigne Thierno Diouf Lambaay moo ko nettali xam naa am na ay way yu ma ko wayoon rek dama koy tëjee ci ndax gàttaayu waxtu wi
ca bayit ya maa ngi ca waxoon ci ma tijjee xasida bi ndax dama ko tijjee xësal ma wax ca ne taxayyara qalbi fi dayaaji kasaa'imi fa bittu ala wajjin sadidin kahaa'imi tasiilu dumuu'i lil humuumi kataa'ihin taqarraba fi lqaabaati bayna albahaa'imi fa yaa layta sixri xiina yarwi xaqaa'iqan bi nuuri kitaabin xayru rukunin li qaadimi fa yaa lahfa nafsi is aqulu alaa ara tabiban xawaa birran sadida taraxumi wa rubba tabibin maahirin mutadallicin fa allamahu alqur'ana xayra du'aa'imi yurattilu dikra allahi fi llayli qaa'ifan wa yad'u li rabbil arshi sirra almakaarimi yulaasimu sumtan summa yan'a ani dana ani nafsi wa saytaani an kulli zaalimi walan nara qattun misluhu fi xisaalihi bi asmin wa hasmin ma xifaafi akaarimi wala majda illa majdahu suu manaasibi wala nidda fi samcin amaama alcasaa'imi fa hal jaada dahrun misla jaddi wa qudwati mutiicun bi nahji almustafa xayra caalami wa saymatuhu taqwa alilahi almucazzami wa xidmatuhu dawman li cissi alaajimi wa abnaa'uhu abxaaru diinu almuqaddasi wa axfaaduhu anwaaru samsu samaa'imi wa rubba xafiidin kunta xaqan xiyaaruhum bi diinin wa siddiqin wattuqaa walxamaaximi fa kam min xafiidin faaqa jiilan li fadlihi mutiican li qaffaarin wa nahjal qawaa'imi lahu min qadiimin mustafa xayra masrabi lahu jaaru ibrahima faati bi xaadimi alayna bi taqwallahi fi qalbin taahirin mutiican li ashaabi rasulil qawaatimi nusalli ala samsi sumuusi muhammadin wa ashaabihi ahlul ula bil asaa'imi xam naa kon dañuy tàggatoo bayit yooyu ndax bayit yooyu moom laa ko wayoon defoon ko ci bahru tawil xam naa ci bañ waxtu bu gudd rek ñu wax wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. jërëjëf mbokk yi mel na ni dégg ngeen abyaat yu am solo yooyu nga xam ne Sëriñ Seexuna wax na ko ci kilifa gu sell gu màgg gu am solo googu waaye ñu jàngat ci ne fi nga xam ne fi la doomi soxna yëpp aw fala aw bi mu waree jàng alxuraan jàng na ko waaye ki nga xam ne ku ko liggéeyee tedd di Cheikh Ahmadou Bamba liggéeyal na ko ba mu jox ko ndigal mu tasaare woote bi kon loolu li ñu ci jàngate nag mooy xam ne nit dana bokk fu baax waaye nag day am loo xam ne moo koy liggéeyal boppam na ko Cheikh Mamadou Fadal waxe woon ne diw moom doomi diw laa rakkal rek la waaye dangay fexe ba rakkal ji am diw su ko defee soo doonee doomi diw ko loo mën di doon it nga fexe ba am loo jëfal sa bopp loo xam ne daan ko mën a waxtaani kon sëriñ Seexuna ña ngi lay sant bu baax fa tabaarakallaa ci suñu maam ju sell ju am solo jooju di sëriñ Ceerno Aysa di ñaan ak njabootam suñu borom teg ci ñoom barkeel ca loxo ak ab xalifaam di sant mbokk yi nga xam ne ñoo doon bàyyi xel seen direct ci ñu doon waxtaanee kilifa gu sell googu di sëriñ Ceerno Aysa di ñaan yàlla defal ñu tawfeex di sant suñu caméraman sëriñ Asan ci liggéey bu rafet bu muy liggéey wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. man qaadani sukura fi anfasi